bismillahi rahmaani rahim mbokk yi tey mooy doon suñu ñetteelu jotaay tombat ñetteelu fan ci koor gi su ko defee kon noo ngi no fàttali mbokk yi nii ngi ci aside gii di yaa xayra day fi ata bil bisri wal madadi Cheikhul Khadim di ci nuyu weeru koor di ko ci tàgg ak di ko ca gañ insha allahu taala noo ngi war a tàmbalee ci muazzaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rafadi Cheikhul Khadim di tàgg weeru koor di ko wéyal nee na ko woon yow de gan nga gokk gan gu fonk wóoralale nga waaye itam gan nga goo xam ne tam musoo dañ mukk duñu siyaare waaye nag gan la goo xam ne boo ñu siyaar sa itam li nga bëgg ñu berndeele la ko mooy ay jaamu yàlla ak njub moo tax mu ne ko muazzaman ngay ku ñu màggal ma ngay wax ak gan gi de inda rabbi fa buur ba nga xam ne laa sarika lawoo déet jënn aji bokkaale di ko ñeel wa inda ahli tuqa ku ñu màggal nga itam fa ñoñ ragal yàlla ña wal ilmi ak ñuñ xam-xam war a sedd ak ñuñ jub mu nu yor ko yow de ku saa borom màggal nga ku la màggalu itam fa yàlla moom ku màgg nga fa yàlla ma nga xam ni amut ndend ci dara subhanahu wa taala di su ko dendaleeg dara xanaa ku xamut bokkaale mbokk yi suñu ko bëggoon a tënk dañu la naan mooy mbub moo xam ne subhanahu wa taala moo ko moom nga jël ko sol ko keneen ku dul moom rek mbub moo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko moom saa soo jëlee bu moom solal ko keneen ku bokkut ak moom loola boobaa yaa ngay def bokkaale loolay gàttal gi masalan saa soo xamee ni wala ci niiral waxe wala saa soo xamee ni yaa ngi waxi sama wërsëg wi ku dul yàlla moom ko defal yaa ngi dugg nga ci bokkaale ndax suñu borom mooy ar-Razzaq moom mooy joxe waaye nag boo nee nag sabab bi tax ma am ko ci diw la jaare loolu nag moom mën naa lu mën a nekk la moom ndax suñu borom du wàcc joxe wërsëg waaye ci nit da koy jaarale daka noonu itam soo nee dara ci li yàlla moom asamaanam sii mbaa suufam sii nga xam mbind ñi nga xam ne am na keneen ku bind ku dul yàlla subhanahu wa taala loola bokkaale la moom itam ci gàttal kon bokkaale ëpp naa xeeb lu garaaw la lu dansé la suñ tuwaa nee ni la tusriku billahi ya ixwaani bu leen di bokkaale yàlla yéen mbokk yi de ndax bokkaale ku ko faatuwaale te tuub boo ko saa borom subhanahu wa taala dogu na ni ci sawara nga jëm yal na yàlla musal ci loole kon lu mata jàpp xel la moom bokkaale xam yàlla nag xam ni moom muur la boo xam moo bind lépp moom lépp fexe ba itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu xam ne li ñuy baax ay jaami yàlla lañu ay mbindeef lañu comme noonu xul innama basarun mislukum yuuhaa ilayya nag moo ñu wutale kon da nga xam ne yuuhaa ilayya moo ñu wutaleeg ñoom kon suñu sëriñ si ñu xam ni ñoom ay nit lañu ñu baax ñu ñëw tegu fa yonent yi alayhi salaatu wasalaam jaaroon di liggéey bu toll nii la yonent yi daan liggéey lépp lu leen yàlla may ci ay kéemaan ak i mbaax ak i xarbaax buñ tax mukk ñu teg leen place yàlla ndax duñu yàlla tey boo leen tegee place yàlla yaa ngi leen di commencé manqué la maanaam wala nga teg leen place malaaka ya am malaaka yaa ngi leen di commencé manqué la tey ñoom day daaw ñu doxe loolu daaw ñu ko waxe kon nag ëppal bu mu yóbbu ci diinu yàlla la loolu mu ëpp naa wax gis na lool ëpp naa wax mat naa xàmme kon loolu day dugg ci salaatu ëppal moo tax mu ne muazzaman ku ñu màggal nga yow weeru koor inda rabbi fa buur ba nga xam ne laa sarika loo déet jenn aji bokkaat ko ñeel wa inda ali tuqaat ñi nga xam ne ñeñ ragal yàlla lañu te ñuy màggal weeru koor lañu wal ilmi waroom xam-xam ya tey jëfe seen xam-xam ñu màggal weeru koor lañu war a sédd ak waroom ñu njub ña boroom xam-xam bu jëfewut xam-xam kooku du boroom xam-xam sëriñ waxoon na ko ca masaarik inna lati lam yaxsa rabbal alamin wa laysa bi alamin kooku du boroom xam-xam de innama yaxsa allah min ibadihi al ulama ñii ragal yàlla daal ñooy boroom xam-xam bi kon góorgul yàlla doo boroom xam-xam
seen wax na lépp. laa zilta mosoo dañ yow weeru koor maaxiya aw zaarin di aji far bakkaar wa qaadiya aw taarin tey faj ay xaajo ci coobare suñ borom wa toorid axyaarin kay dàq way bew minal xaladi ci wéel mooy ci biil maanaam day wéy di am maanaam day dëkk di ko def yow weeru koor loolu la wolof di wax biil maanaam wolof da maanaam suñu borom dafa wax ni weeru koor dafay jéggale ay bakkaar maanaam fukk yi ne ci digg bi fukk njéggali la fukk yi ci di kanam jéggal la yi ci biir yërmande la yi ci des maanaam njotuk nit ki la ci aljana kon nag waxoon naa la ci ginnaaw na weeru koor day jéng seytaane waaye tamit day far bakkaar wasaafi dañ tam day aji jéng ma ngi nii ñëw na wasaafi dan weeru koor tam weeru koor loo xam day tënk kulla seytaanin bépp seytaan bi ma maaw ak képp ku ànd ak seytaane mooy gaayam yeeg doomam yeeg njabootam gi kon képp ku ànd ak seytaane bokk ci njabootam nga bokk ca ayis boom nga kooku dañ koy tënk ci weeru koor subhaanahu wa taala moo ko maanaam yonent bi aleyhi salaatu wa salaam moo ko jàngale woon noonu wa mufti an ta ngay aji may bi safari ca sell ga li sawil ixsaani ñeel worom rafetal ya képp koo xam ni daa féetéerlu di saytaane di yàqkat weeru koor bu ñëwee daf koy tënk yeew ko jël ko dugal ci roq teg ko nee koo xam nag jaamkat yàlla nga di rafetalkat weeru koor da koy gën a yokk ak cell kama kutiba ala lasina min qablikum la'allakum tattaquun weeru koor day ñëw ngir sellal nit ki ngir nit ki dolli ko ak ragal yàlla wa mushiban ngay aji dàq aji yóbbu mooy aji demee kulla azamin gépp njàqare na di boo xam ne dana nu xate bi ci moom fi dëhri ci jamono af idatan xaju xol yaa musiban naka di yow weeru koor yow mi aji dàq tiis ya ak njàqare ya nee na yow weeru koor day ci yow la saa borom di jaare musal ñu ci lépp lu ñu doon jàqaloo ba bu ñu xatal jafe-jafe yi amoon ci jafe-jafe xol ci akaar yi bëri ñu fexe ba yàlla jéggal ko suñu problème yi li muy bari képp ku jaar ci weeru koor rek mboolem lu bëgg ci yooyu suñu borom defal nag bu dee looy ragal la suñu borom dina la bu ko ñaanee mu dàqal la ko waxoon na ko ca gannaaw ni la maaxiya aw taarin wa qaadi aw taarin ñaari yëpp ñëw na ci kon njàqare yi ñu amoon ci yow weeru koor la suñu borom di jaare dàqal nu mboolem njàqare yooyu nga xam ni njàqare yoo xam ni ñu tiis lay wa idan mosoo deñ mukk di aji dollee kulla amin mépp at maa loo xam ne na poosu danoon texe bii ca loole min juudi mu'nin mi ngi bàyyi ko ci tabuk sa borom bi aji doylu ja karimin yàlla mi aji tedd ja naafi'in yàlla yaa fi izzaydi yàlla mi nga xam ni mooy aji maanaa jariñ ja naafi'is saydi mooy aji jariñ ja nee na weeru koor day mosoo deñ mukk di ñu andil loo xam ne ci sababu loolee ci la ñuy texee te loola bokk na ci alquranu karim weeru koor moo ñëw alquran ndax alquran mi ngi ko wàcce ci biir weeru koor te alquranu karim kitaabun bi narjo min allahi rahmatan wa nanjo bi dunya wa uxra minal karbi kon moo ñu indil alquranu karim te sëñ bi nee na alquran ci la ñu yaakaare yërmande yàlla waaye ci la ñu yaakaare mucc àddina ak alaxira kon weeru koor moom moo ñu ko indil te loolu mi ngi bàyyi ko ci subhanahu wa taala mi nga xam ne moom mooy aji tabja mooy ku tedd ka mooy ka nga xam ne itam mooy doon di xéewal ya kon nag mi ngi noonu yooyu ay jagle yoo xam ni suñu borom moo tànn weeru ko nag wàcce ci alquran te alquran moom yi tamit bu ñu delloo ci mbindem Serigne Touba ba tey manees na ci indi leneen doogale ko ci muy alquranu karim ndeke moo fii te kaw mboolem lu mën a doon lul alquran yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu fiitee kaw lépp noonu la alquranu karim fiitee kaw lépp lu dul moom moo tax Serigne Touba waxoon na ni kitaabuka diini wa huwa xilli wa muhnisi hadaani bihi haadi wa nafhi bihi sakka mu ne alquranu karim mooy sama diine muy benn sama alquran mooy sama xarit muy ñaar alquran mooy sama wéttal muy ñett alquranu karim moo ma jubal ci moom laa jubee alquran moo setal sama bakkan waxoon na ko ni itam kitaabun bihi narjo min allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min al karb moom laa waxoon léegi mu nooy alquran karim ji ci moom la ñu yaakaar ngir mënde yàlla ci moom la ñu yaakaar mucc ci njàqare àdduna ak joj alaxira ci alquranu karim moom laa jàkk comme ni silmaxa bi
di jàppe ci aw yeetam waxoon na ko jamono ji nga xam moom la ñu koy wax tamassakal kitaaba maska dariri bi yaddi xaaidal muini wasiri muini kon alquranu karim gis nañu baax ñëpp moom la ñu jàppoon sëriñ bi mii dem ci géej gi itam moom la àndaloon rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asaabo fil bahri ayna aduru delloo na wax ko ni ko alquran mooy sama poos lu ma am ci laa koy denc ak xadis yonte bi sallallahu alayhi wasallam kanzi kitaabullahi wal xadis wal adab laa jamu fiddati wala jamu sahab kon alquranu karim moo nekk doonu suñ borom tànn weeru koor wii nag wàcce ko ca kon alquranu karim moom waaye nag weeru koor jagoon na lu bare te lu guddik laylatul qadr mi ngi ci biir weeru koor wii su ko defee kon manes naa yeew foofu suñ ko doon alquranu yóbbu woon rek ñu wàcce gi mu ko wàcce ci weeru koor nga xam ne ci ngeen la bopp waaye wàcce maanaam daka la leen xadar gu itam dina ñëw ci kanam dañ koy bañ a jël di ko jiitu incha allah dina ko tudd ci biir xasida gi suñ ca tolloo yaatal ci kon manes naa taxaw foofu in uridu ilal islah mastataatu wa tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu